moom mu jaayee ko ñeent nga xam ne kon njëggam ko jaayee ëpp na njëgg jaadu lu tolloog ceer ba muy ab junni. ka doon jaayit bu fekkoon ne daa waxante kay jënd xamal ko ak umpaleem kay jënd fexe ba nax ko mu waroon a jaay ñeenti junni moom mu fexe ba jënd ko ci moom ñetti junni nga xam ne kii jaay lii xamu ko ba tey kon lam ko naxe mat na ceerum njëgg. nañu nag bu fekkee ne sart yi daje na ca faaw rek ñu tebbi njaay ma àttekat ba dogu ci tebbi ko doonte sax kookee nga xam ne moo naxe nangu naa defal ka mu nax la jaadu te jekk niki ba mu waree jënde ñeenti junni jënd ñett mu nangoo dellu dolli ko junni itam tutee àttekat ba tebbi ko faaw rek su fekkee ne loolu wéyagut na njaay ma dellu ci boroom njëgg dellu ci boroom. bu fekkee nag lañ doon jaay xës na raw di ki kooka jaayaat na ko mbaa lu ko nuru dañuy bàyyi njëgg ñu waxante woon dañ seet xayma ja mooy la ca yell rek ña xam wax ko dañ bàyyi njëggañ jaayante woon. moom lay wax naa yaani an al baa'i'a aw al mushtariya iza ghubina fa lahu al qiyaamu bil ghabni iza tawaffarat shurutun talaata. al awwalu an yakuna jaahilan bil azhaar. الثاني أن يقوم به قبل مضي العام. الثالث أن يكون ما حصل به الغبن الثلث فأكثر. وإن ذلك يفسخ البيع بالحكم ولو أراد غير المغبون إتمام القيمة ويرجع المبيع ملكا لربه ما لم يفت بيد المشتري ببيع ونحوه فيمضي بتمام القيمة. متكنت وبيع المسايدة والمساومة لا رد فيهما بالغبن إذا وقع على المحول عليه. mu ne jaayu tegante maanaam la ñuy jaay dañ ne ku ëpp loo fay rek ñu jaay la ko ku fay gannaaw ba ñu gis ne lam fay ëpp na lool la war a fay itam ndegam jaayum tegante la rek moom xàcc du ca am du saña deltu gannaaw moom ma jëndoon. ak jaayu waxaale mooy kii jaay daa wax ne nangam daal laay jaayee duma la wax ne la nangam xew fii ñu ko fii jaayee mbaa nangam waaye man daal lii maa ko moom nangam laa koy jaayee boo nangoo ma jaay la boo nangoo nga bàyyi. xam ne moom tudd ca naa lii lay jar ca marché baat di waat ak dara te ne moom daal lii rek lay jaayee boo nangoo jënd boo nangul bàyyi. bu kooku nangoo jënd moom doonte nax nañ ko lu bare bari it du tax mu sañ a xàcc kenn ci ñoom ñaar du sañ a deltu gannaaw ca njaayante moomee. moo tax ñu naa bayxul musaawama jaayu waxaale googu moo gën a wóor. bu ñu nee nag kii jaay bu xasee wax ne man daal nangam lay jaayee boo bëggee ma jaay la boo bëggul bàyyi ñu ne lam jaayee bu ëppee loolu tam du wàññi dara taxul nag ñu taamu ko ndax ñàkk laabiir la te mën naa tax alalam tubarkeel. ñoo bëggoon rek lépp lu muy jaay mu seet loo xam bu ko ca tegee ca njëgg mu daal di baax ci moom rek te ama njariñ ka nga xamee ne mooy jënd muy ak laabirante diggante jullit ñi loolaay tax njaay maag njëndante ma daal di bari barke. waaye nag teg ci njëgg lu bare bari ndax xam nga ne mën na ca am ci yooyu jamono ndax loolu daa néew mbaa kooku daal gis nga ne moom bëgg na ko bëggaay boo xam ne loo ko waxat na ko fay tax nga wax ko lu jaaduwul nag doon njaayu waxaale képp la itam mën naa dagan ci zahiri nii waaye ci baatin moom mën naa bañ a am barke ndax noonu mu demee. bul fàtte ne bee nga weesu nga xam ne kañu nax sañ naa xàcc dañ caa boole woon moom ñu nax kat teeloon naa xam li bopp ne lii daa ko umpale wax ka muy jëflanteel ne ko maa bëgg laabire ma bu dee jaay gaa nga jaaye ma la nga xam ne moo jaadu te xew ca barab ba bu dee njënd maa nga jënde ci man njëgg jaadu xew ca barab ba loolu daa bokkoon ci sart yi tax kooku sañ a xàcc. bu dee bayxul musaawa ma nag loola da ca dul am dañuy waxaale ba juboo rek